xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dalleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Zahra Iyane Thiam di ancien ministre de la microfinance ci régime président Macky Sall ginnaaw ba waa CNRA njëkkee daal di tëkku waa TFM daal di leen di wax ñu xoolaat kàddu yu ñaaw yi nga xam ne moom mooy bàyyeekoo foofee di dem ci autorité yu daal di nekk ci réewu Sénégal te lu ëpp ci kàddu yooyu di bàyyeekoo ci émission bi ñu dippee jàkkaarloo te si li ni mel waa TFM di ko doon soofantal ba seen émission bu mujj bu jàkkaarloo bi kookee di Badara Gadiaga waxatu fa ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci premier ministre bi di Ousmane Sonko li ni mel daal dinay sabab nag waa CNRA daal di envoyé benn mise en demeure waa TFM jëmale ko seen émission bii di jàkkaarloo ngir ñu daal di koy dakkal une bonne fois pour toutes ndax ñooñee dañuy yëkkatee kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci autorité yi. ginnaaw nag ba waa CNRA jëlee ndogal loolee kii di Zahra Iyane Thiam yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Zahra Iyane Thiam ne lu leer ba am moom mooy que ne waa CNRA seen mise en demeure bi nga xam ne moom lañ jël daal di koy jébbal waa TFM jëmale ko seen émission bi ñu dippee jàkkaarloo ne mise en demeure boobee amul benn fondement juridique bu leer bi nga xam ne si moom lañ daal di sukkandiku ngir daal di envoyé waa TFM seen mise en demeure boobee ne lu leer ba am moom mooy que ne akub mise en demeure du lenn lu akub menace jëmale ko ci coupé signalu akub télé la te ne lu leer ba am moom mooy que ne buñ coupé signalu télé ci réewu Sénégal ñoo ngi rey débat public bu contradictoire bu ñu xamee réewu Sénégal waaye tamit ne CNRA akub kuréelu bànqaasu boppam la bi nga xam ne dafa waroon a daal di nekk akub kuréel gu libre la bañ a nekk ci influence nguur gu bees gi nga xam ne ñooñee bu ñu sañoon démocratie ak état de droit daal di fi dee ndax ne état bu bees bu daal di nekk ci bopp réew mi ñooñee dañoo bëgg Sénégalais yépp di leen tàcceendoo di leen taggandoo te ne li ni mel munta daal di am ndax ne benn état ci àdduna bi amul unanimité maanaam ñëpp mënuñ koo daal di nangul donc ne lu leer ba am moom mooy que ne ndogal li nga xam ne moom la waa CNRA daal di amal jëmale ko ci télévision bii di TFM teguñ ko ci dëgg waaye tamit teguñ ko ci yoon. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.